salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoo ñu topp suñu ay émission suñu yaakaar seen mbokk Mari Diop ñu ñëwaat suñu ay émission suñu yaakaar am mbég mu rëy si indiwaatal leen wala si di wéyal li nga xam ne moom la ñu tàmbali jukki si téereb Linjiil téere bi ñuy wax téereb jëfi ndaw yi di fas yéene wéyal li nga xam ne moom la ñu tàmbali te di leen jaajëf lu baax si nemmeeku bi si waxtaan yi si laaj yi am na solo lool. te di leen wax ni ba tey mën ngeen wéyal si noonu rek si suñu numéro yi ngeen di gis am na WhatsApp mën ngeen ñu si yónnee ay audio bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan yi gën a leeral wala itamit si ay commentaire bu ko defee ñu indi leen si ay tontu. tey ñu toll si jukki fukk ak benn si jëfi ndaw ya téere bu nekk si Linjiil di wéyal ba tey li nga xamante ni moom la ñu doon jukki kon si saar benn fukk ak si aaya fukk ak ñaar lii moo si nekk mu ni bi loolu amee ndaw yi ak bokk yi nekk ci diwaanu Yudee dégg nañu ne ñi dul yawut nangu nañu kàddug yàlla. bi Pierre demee Yerusalem nag kuréelu yawut yi farataal xaraf di werante ak moom ne ko lu tax nga dem ci këru ñu xaraful bay lekk sax ak ñoom. noonu Pierre daal di leen bennal mbir mi nettali leen ko ne keroog ni wax leen lépp na mu nekkee woon nekkoon na ci dëkku Yoppe di fa ñaan ci yàlla ba far sama xol seey ci moom. noonu ma am peeñu lu mel ni seer bu mag wàcc jóge ci asamaan ñu yor ko sa ñeenti laf ya mu ñëw ba ci man ma xool ko jàkk seetlu ko bu baax ma gis sa mbooleem ñeenti tànk yi nekk ci kaw suuf di rabi àll yi raam ak picc asamaan te dégg naa baat bu ma ne jógal Pierre rey te lekk waaye ma ne mukk borom bi ndax dara lu daganul mbaalu araam mosula dugg ci sama gémmiñ. waaye ñaareel bi yoon baat bi dellu ne ma lu yàlla sellal bu ko araamal. loolu am ba muy ñetti yoon ba noppi ñu ne cas lépp jëme asamaan. ca saasa ñetti góor ña ñu yabal ci man jóge Sesaare agsi sa kër ga ma dal te xel mi ne ma àndal ak ñoom te bu ci werante. juróom benni mbokk yi fa teewee gunge woon nañu ma ba ñu duggee ca kër googu ñu nettali ma mu ne gis na malaaka feeñu ko ca këram ne ko yónneel ca dëkkub Yoppe woolu Simon mi ñuy dàkkantalee Pierre dina la xamal ay wax yu lay musal yow ak sa waa kër gépp. bi ma tàmbalee wax nag xel mu sell mi wàcc ci ñoom ni mu wàccee woon ci ñun bu jëkk. bi loolu amee ma fàttaliku li borom bi wax ne Yaxya ci ndox la leen daan sóob waaye yéen des na leen sóob ci xel mu sell mi. gannaaw yàlla jagleel na leen may gi mu ñu mayoon bi ñu gëmee Yeesu Kirist borom bi man may kan bay tebbi àtteb yàlla. bi ñu déggee loolu
amatuñu dara lu ñu ca teg ñu daldi màggal yàlla ne yàlla nag may na ñi dul yawut itamit ñu tuub seeni bàkkaar ba am dund gu wóor. ñi tasoon nag ndax fitna ji amoon gannaaw Étienne ñu dem ba diwaanu Fenisi ci dunu Sipaar ak dëkku Antiyos di wax kàddu yi waaye yemale ko ci yawut yi. moona amoon na ci ñoom ay nit yi Sipaar ak dëkku Siren ñu ñëw ci Antiyos ba seen wax law ci grek yi it ñu di leen xamal xibaaru jàmm bu Yeesu Kirist borom bi te loxob borom bi ànd ak ñoom ba mbooloo mu màgg gëm te wàññiku ci borom bi. ba mbir siwee ba àgg ci noppi mbooloom gëm ci Yerusalem yebal Barnabaas ba Antiyos bi mu àggee nag ba gis yiw wi leen yàlla may mu bégsi te di leen xiir ñu wàkkiirlu ci borom bi te dogu ci ndaxte nit ku baax la woon te fees ak xel mu sell mi ak ngëm. noonu mbooloo mu bare dolliku ci borom bi. gannaaw loolu Barnabaas dem ca dëkku Tars di wut Sool. bi mu ko gisee mu indi ko Antiyos. noonu atub lëmm ñu bokk ak mbooloom ñi gëm di jàngal nit ñu bare te ci Antiyos lañu njëkkee tuddee taalibe Yeesu yi gaa yi Yeesu maanaam chrétien. ca fan yooyu ay yonent jóge Yerusalem ñëw Antiyos. kenn ci ñoom tudd Agabus jóge mu yegle jarale ko ci xelum yàlla mi ne xiif bu metti dina daj àddina sépp. loolu nag amoon na ca ayug buur bu ñuy wax Kelod. kon taalibe ya fas yéene sàkk ndimbal jëme ci bokk ya dëkk diwaanu Yude ku nekk ak sa kem kàttan. noonu lañu def nag teg ko ci loxoy Barnabaas ak Sool yónnee ko njiit ya. kon mbokk yi ñu jukki fukk ak benneel ci téereb jëfi ndaw yi mu ngi noonu. kon ñu gis ci tamit ponk yu am solo mooy maanaam gannaaw bi nga xamante ni Pierre Simon dem na ci kër ñi nga xamante ne duñu ay yawut ndaxte ni mu ko waxee ci tàmbaleem ne dañu aaye woon ñi nga xam ne ay yawut lañ ñu dugg ci kër ñi nga xam ne duñu ay yawut ñi nga xam ne xarafuñu ak yi ni mel da ngeen jàppoon nit ñu sell di. gis nañu itamit Pierre li mu wax sa ñam yi nga xamante ni wàccoon na kaw asamaan te yàlla ni ko woon rayal te lekk mu amoon lu mu doon wundu waaye Pierre doon ko wax ne man mosuma lekk loo xamante ni dafa araam wala dafa sell di. waaye am na lu yàlla doon wundu ci loolu waajaloon ko ngir mu mën a dem dugg ci kër nit ñooñu nga xam ne bokk ñu woon ci nit ñooñu ñu doon tuddee ay nit ñu sell. li ñu doon gis rek mooy que ni yàlla jagleel na yiw gi ci Yeesu Kirist xeeti àddina yëpp ñëpp te ñu gis itamit li nga xamante ni moom moo fa xew ne xelum ci yàlla mi wàccee woon ci taalibe yi mu wàccee ci biir di jóge. kon loolu la Pierre doon nettali mbokki taalibe yi nga xam ne dañu nekkoon Yerusalem ndaxte du woon yoon muy dem ci kër boobu. waaye gannaaw gi bi mu leen nettalee na mu demee sa njëlbeen ga nettali leen taarixu loolu yëpp la ko indi la ko waral kon ñoom ñëpp ñu ànd santandoo yàlla te màggalandoo yàlla te loolu moo tax ñu sant yàlla te jàll itamit ci leneen. kon jukki bi mu ngi noonu ni ñu koy faral di defee suñu numéro bi ngeen di gis am na WhatsApp mun ngeen ci yónnee ay
téléphone woote wala yónnee ñu ay audio te bu ko defee ñu gën cee waxtaan gën a xóotal waxtaan yi ku si nekk si yéen ak la mu gën a bëgg leeru. di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje lu yàggatu dara si beneen jukki suñu ay émission suñu yaakaar te leen yàlla barkeel te sàmm leen jërë ngeen jëf.